الدلال هو الإدلال ينخد لي منه به الحلال مدته قبل لدى البرولي مدحا وما عن مثلي كل ولي مدحته مدحا لدى ما ينبى مهاه يبيع وكافس ذنبا مدته هند أناس قلوى مدحا كفاني الهدى والبلوى مني إليه خدمة قد لا سماء روضته إلى القيام حسمات ردي عني شبته الجيلاني علي رضوان الذي أحلاني ردي عني شبته أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسن ردي عني سبته التجاني علي رضوان بيد الجاني ربي عني الخلفاء الأربعة أسود المقربين المطبعة من لم يكن هني يرضى فالكريم ربي هني ردا ليس يريم جسد الله المصطفى خير الجسد jeexal daal moo ko jëlee Jolof indi ko fii barab bi nag Serigne Touba nekkoon na fi waaw ndax bi maam Jaara wàcceeb liggéey Serigne bi mag bi dañ ko jël indi ko Ndar fii la taale fi Sindidi Sindidi mooy yàllaa ko bi Moustapha Mahbub bi yàllaa ko bu njëkk ba bi jógee ci géej la ko installé yaay bu njëkk ba fii la ko taale Mahbub daa fekk soxna si jàng téere bu ñuy wax sayfi xam nga sayfi mooy Sindidi mu ne sëñ bi ne soxna si loo jublu ci xasida gi mu ne ko xanaa aaru rek aar ci njaboot gi ak fere yi ngir sàmba boobu mu ne ko ndax am naa ndigalu defal la bu ko gën a gàtt te gën ko jot mu ne ko am nga ci ndigal Ahmadu mu toog ci sa taqaar gii ci biti gis nga gis daal bind si nit jox soxna si xool daal rey na ba kii de waxuma la aar kër gi waaye mën naa aar jamono ñetti si nit de kon doone sëkk ci gàllaaj ba du sëkk loolu nee ko jóbbal waaw kon lii la mooy cosaanul jóge Jolof ñëw fii yàlla lañ doon wut rek di xare di yaatal diine ngir kalimatu yàlla yàlla yee bi si mu doxaay wax rek yëkkati batu yàlla bokk na fi waaw Sëñ Fallu newoon na dee leen dem nawel ndax xanaa xamu leen ni luñ jiin njàggate mooy njàgg daan ne moo gën a gaaw góor ñi de ci yitte képp ku am yitte ju la jaaxal lay demal nawel boo demee nga jàpp ba sell jox ko fukki laas ak benn jox ko teg ci ayatul kursi yu teg ci salaatu ala ne boo man jox ko bi addi toog ci wetu sow bi jublu penk ñaan sa soxla loo fa ñaan rek insha allah ba ren da ko gis waaw Seydou Xaadir ne sama waajur la ko wax si Ibrahima Bousso amoon na téeméer ak juróom ne ko Ibrahima mbaa yéen a ngi dem nawel mu ne ko waaw Mbàkke mu ko dee leen fa dem de dana yokk fan bi joxe barke waaw ndax moom yàlla mayoon na ko mu am téeméeri fan ak juróom-ñaar boo fay dem dana wàll ci guddi fan bi daan ne barkeel mënut a romb ñu ne yaay waajuru maam Jaara mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko boo demee dana la wàll ci barke kon yàlla na wàll ci barke te wàll